au pouvoir dafay dëggal mouvement révolutionnaire ñëw pouvoir au Sénégal. si naka. dafa mel ni souvent bind na benn article tuddee ko Trumpisme et Sonkisme. Voilà du Sonko dans Trump. xam nga dañu nekk ci benn monde boo xam ne ñu ngi ko tuddee mondialisation. mondialisation tànk yi muy taxawee mooy affaire finance ak affaire technologie. mu mel ni comme si dafa am le fait que Donald Trump di ñëwaat au pouvoir le fait que Ousmane Sonko ñëw au pouvoir au Sénégal ci contexte bi le fait que Trump nekk Russie pour l'Europe le fait que Xi Jinping bu Chine pour l'Asie dafa mel ni comme si on est vers le début de la fin du mondialisme débridé au profit de la naissance d'un